bawon fi jam fekkat fi jam kon nak salam mbokk ak xal ci ñuy sétan ci cinema.com dal lañ jam ci sen revue de presse quotidienne borom ndekki ku ko ñëkk yewu te dat yeleen le populaire président Macky Sall dafa melni merna lool ci nafi ngom Keita mu melni off nak neneen doxalin ba dafa daldi yeex ci la ko yeexal loolu loxo président gennu ca président Macky Sall ni mbir mel mel lu fekk dafa am waruma ko yegge ci li nga xam modi presse bi ba tax na ki nga xam modi soxna si mu wul won de dal na ci koom ba wax ko wax yo xam ci deug deug ki di président jaar na fa daldi tangal président Macky Sall ndekki le faf nako def ndjokonal ñi nga xam ñoo ngankon agence yi nga xam dañu siw lol te nekkon ño xam ni ngi ngul ci walu ndaw yi ah dafa melni agence yu président Macky Sall da dina koy teggi lu melni ANEJ FNPJ AGEP ak ANAMA ñom teggi nan len lolou président lam ci djublu nak moy benen gis gis la am ci walu politique ci walu wo kullu nafsin zaiqatil maut yelen la tribune yene kay mu dik ci suñu jambar yi nga xam ni jamono yi deug deug li nan dal metti na ginnaw bi ñaké sen bakka ñaari soldat yi fi nga xam modi ki dal ci voiture piégé manam ay kamikaze ñoleen fa suñu jambar yi takader yi amatina ci ñaar ño xamni ñak nañu seen bakkan fi nga xamni ci deug deug modi Darfour lool nak l'accident mo leen ko daldi yobbe mu melni ñogi jall seen jabot mu melni takader jamono yi nak ni lu lendem ñoo daldi til li nga xam modi alarmé bi ki nga xamni ni lu lendem yi ci deug deug jugé guñu ci li nga xam modi asamanam l'observateur moko daldi feussel cheikh betu tiun neena dafa melni amna ciow lu ko top fi nga xam modi keur samba law ba ci mbirum souf fofu ci mbour la waye ki nga xam modi gorolum mom yëkëti nak kaddom nak di jappalé ki nga xam modi cheikh bi neena cheikh bi fi nga xam modi keur samba law be bu kenn wax ni amna fa souf lolou budé amna dafa melni dañ ko daldi sosal mu melni cheikh betu tiun ciow ngi koy top ba légui ginnaw problème yi amone fi nga xam modi madinatu salam l'observateur descendé ak ñun ba tay séti ñi nga xam ñum ñoy yana mar mu melni yana mer lañ koy bëgg def de ki nga xam modi malal tal ñu gën ko xam ci fu malat yëkëti ay kaddu dal ci kaw Aliou Sall Aliou Sall nak moy rek président bi nga xam dafa soxla mil bu gëjë way bi néna day jaay doolé way lu wërtu wër moy buñ fi lañu fekk lim bëgg du ko am fi nen la fi kek la nen du fi bondé ci ki nga xam modi Aliou Sall lu wërté wër moy bu dé dafa bëgg jël mil bi nak loolu dafa melni mu sango essence ba paré di dogal ak day fi nga xam modi jaway ñi nga xamni kep ku len dogalé japp ci sen loxo wa balé len jëmele len sen kër bu boba dinañ wax alhamdullilah las mo len daldi fessel Abdul Aziz Ndiaye ak ki nga xam modi ay dañ jong nenañ jamono yi nak ñom dé ah sen mbir doyna war dé retour de parquet ban tey nañ len ba légui tey bo xamni ñi ngi len di dégglu ci walu neugenti gu ko xamni ken xamul ci buntu sarala bi ni jaar dañ len di yobbu sen kër wala len di yobbu camp pénal ak fi nga xam modi libes wa dafa mel len ci doon gestu ci walu jël xaas def ci sen poste tek ko ci ak loubal lolu dafa mel yor nañ ay ci yo xam day deugal ni marché yoyu ci walu phytosanitaire yi amna ba tax na jamono yi ñu koy top ngir ñu xam manara ngi ni nar ya ngi ni mbir mom fa lay mujjé ciow lolou dafa melni las yene kay moko daldi feussel ñu dessante ak yene kay bi dik ci abdou mbow abdou ñew mi xam mo jité ndaw apr ñu neene jupiter tam sen ndjay mi nga xam ni bayyi nañ ko bayyi nga gëndi ku lañ koy woyé wala liberté conditionnelle non la ko daldi tuddé way neena koku président de la république dugul ci loxom de du Macky Sall moko daldi grâce ñu bayyi ko mu dem way dafa melni yoon bayyi nako mu dem mi ñu koy tek ay gëd ba legi maître abdoulaye wad ci las yene kay neenañ fe mu nek ci côte d'ivoire dafa melni indi na jixi jaxa ci bir parti bi nga xam mo di PDS way beuri bani beuri Idrissa Seck Macky Sall Abdoulaye Wade PDS ak rewmi ak APR ciow lolou ci bir ties neena lolou nak nagn ko top le 27 décembre dina leer mo melni amna xecio gu fa ne xamni fami mujj xeyna ci tibante tank jeulante jasi wala ku ne fu samborom tek ay nenam ngay yoni say xel di sanni libération yene kay moni wax ni ndekete yo tafatin dafa ay ci boxing mana fighting ndekete yo amna kenen ko tudd farba ngom loxo bi ni lamine bi ñewé non la loxo bi gaawé xamna xex bo xamni doxna digeentem ak ki nga xamanteni modi birum fay fi nga xam modi birum mahmoud salle ciapale ba li newon nan ci jamono abdoulaye wad lol la len don gagne way mbir yoy dafa melni delisu wat na de rupture ba ak bonne gouvernance ba ah xelañ cey tay farba dafa melni yeketina ay kaddu ki di birum fay ñu werante werante bo xam ci ay mbir yo xam dafa amon fi nga xam modi fatik bin deme ba sen dret dal di tang ci lako farba dal di door jeexi jaax gëna jappal bayil ba nga xamni tek dal ñoo ci dugg dal di len di atté mu nemelni ciowlo won ci bir palais bo xamni te deug deug lay président Macky Sall bu ko yegge lan la ci wara mëna wax
wuré wo dem nak nga waxi mag dem na nañ dal ci yene kay bi nu nan l'observateur kuñ feussel doomu deugul koku modi boy nya nak ma ngay wax ci digëntem ak ki nga xam modi bayma ndjon neena li wërte wor bayma ndjon bu indé xex sama digënté ak mom li wërte wor moy fami fekk bopom moy dinañ ko jëlé ci suuf diko jeex yanu ko yobbu ko kërëm leungal dal ko ni muñal mu nek combat bo xamni 23 février lan koy xaar dé ki nga xam modi boy nya nopi na way na ñep xamni bayma ndjon ci deug deug bu kitmis la boko dakk ci sa gette bu jant sowe bul nelaw de delusuat combat la bo xamni amateur yi yakam ci nan ko ñu ciperu ci ne kay bi ñu nan tribune yene kay fa ngeen di samp sen khalima mu daldi feussal kan ay cadeau yo xam mi ngi baye ko ci za lion king ki nga xam modi lo wa des arenes balla gi numéro 2 ma ngay wax ci digeunte tyson gilbordo consultant manam da ci tass khalat da ci tass ay xabar joxe ci khalatam fexé ba fram faccé combat yi nu mu démé neena ki nga xam modi gili bombardier ku ci gëna am fulak fayda gëna gëm bopom koku mo wara mëna daan ci digeunte guuy gi ak zos neena fekk ni guuy gi mëna gérer combat bi lolu warna ci mëna mystique bi nak neen dafa beul ci digeunte modulo ak ki nga xam modi euma sen lolu the lion king bala gay moko daldi yekati mu nek njangat go xamni indi nako ci tribune yene kay ñukoy jexali ak yene kay bi ñu na la tribune geje way lu fa xam ap camion bo xamni day daw ba daal ni sarax saral ñu ni det ñu mu dal ci ap keur ñu ni det ñu way mu toje ci milier ceppelu ci li nga xam modi salon ba nek mbir mo xamni kun ko wax ca deug deug boko fekkul do ko mu nak gem li nak ca deug deug wa keur ge nak gaddu nañ seen loxo yoxu mu melni kep ko yu xowalu fang ko yakare fang ngay fetele se gemign mako xal ci ndon deglu ci seno.com fi la ni ndar kep roi de presse quotidienne bi di len jox dig dajé suba inshallah wassalam.